toog rek fuddanu xoole. yaay. yor sama kurus rek. yaa ngi maquillé wu nii. gis nga ma de Ndeye. tey nga sañse. maa ngi toog rek di xool sama kanam gi ba xam baax naa am. baax na moom dara ñaawu ci. naa def maa ngi. kañ nga yeewu. yeewu naa bu yàgg dama tëddoon rek maa ngi mel ni ku demul marché. heure bi de jot na moom. ñii naaj bi. naaj na ko. ñii naaj de. vraiment yeewu rek tàyyee. waaw. xanaa naanoo café. naan mu café. xaw ma jóg dem balaa naaj. waaw moo gën de nga xam naa léegi mi di jot demal te ñëw. Ndeye. am sama poset ba sax maa ngi koy xool de gisuma ko. am dooleel lii si yoonu marché bi xam naa marché bi du neex. dooleel rek Ndeye. yaay sama xarit. yaa ngi xewal bu yow. amin demal te ñëw ak jàmm. naa marché bi moom xaar ñu jàppale xaar ma tëdd nii sax comme que Ndeye dem na marché moom balaa moo ñëw ma xaw a dal lu tuuti ndax moom bu ñëwee waxtaan rek lay def. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Fatou. waaw. ci loo ne. kii kan la Binta. waaw. yow moom doxee nga naaj bi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. gis naa laa gis. yaa toogal. gis nga ñu ma gisee. yàgg na. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. namm naa la de maa la raw. waaw. kii daa ñëw. waaw Ndeye yow. damaa dem rek nga ñëw. waaw maa ngi lay laaj léegi di sa yaay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. ça va. ça va bien. kañ nga fi ñëw. ñëw naa fi sànq rek. waxee nga naaj de yaay. dem naa ba ñëw. yow moom yaa ngi ko maa la marché. jëndaale bi si yoonu marché bi. waaw Ndeye yow am nga looy jënd. yaay yaa ko moom. yow li nga yor moom mënoo woon yamale ak sa marché bi xam nga yéen moom seen marché day métti. marché daa métti moom. li nga jënd mii. Ndeye yow moom jeexal nga sa dépasse bi si man. moom de. laa ilaha illallah. mbaa mu jënd fuddan nag. lii mooy yaay fuddanal. mooy yaay fuddanal. mooy am nga jënd karité. bu dara seet di dem mooy. diw tànk yi. waaw. yéen laa ko bëgg. xam naa yow yaa may kolal. ana Ndeye. xam naa yaa may kolal de. jërëjëf. man de kon mënuma si dara nag xam naa yow yaa may kolal. waaw waaye li nga jënd nii ba tax rek ma kolal la. yaa ko moom. am Ndeye lii bare na. macha allah. yow moom yal na yàlla. def wërsëg bi mu yokk. amiin amiin. yàlla may na. jàmm ak salaam ak sa sëriñ. macha allah xam naa ne lépp dara bàyyi ma saa yu ñëwee bu la joxee nga jox ma. dégg nga sama yaay yaa ko moom. yow kay jàmbaar la. joxe na li wax Fatou. Binta gis nga ma nii da laay nekkee. waaw kër yi moom fu mu jógee. foo ko lokk tey jii. ay Binta xale bu baax. waa yaay. yaa taw fii wéet nga de yow doomu ci nga taw fii. gis nga ko la waxtaan. yaay yow di nga fii. nga nii rek. gis nga ko de maa ngi loo nekk nag. maa ngi nii maa ngi si jàmm alhamdulilah. waaw fii daa wéy ana waa kër yi. ñu ngi fi waa kër gaa ngi fi de kii kama xam de ak waa jadda dee nga ci biir ne ci biir rek te woo jënd dem marché. moom ba heure bii heure marché yi ko nii da lay def non da lay def te ku wax dee nag boo waxee mu digg ci sa ànd. kon daal di ko bàyyi mu nekkee ki ma fuy sax. bàyyi ko foofu kenn tooñu ma Lamine rek a ma tooñ Lamine dong daal moo ma tooñ kenn tooñu ma waaye nag baax na loolu jeex amul. xam naa ne Lamine moom bis bu ñu dundee moom takk ñaare ñëw teg ci kër gi. bu boobaa bu soobee yaa dina jéem a nekk nit. yéen a ko bàyyi fi mu nekkee rek xam nga seen kër amu woon lii. waaw seen kër amu woon lii waaye fii moom suñu kër ba waaw bàyyi ko rek. kër bàyyi neex ku fi ñëw rek nga xaaju moom. bàyyi ko rek. Ndaal. waaw lu xew yaay. waaye yow dama dul dem marché. waa léegi nag. waaye ndax xam nga ban heure a jot. yow daal nii rek lañ lay bàyyi. waaw dama doon communiquer ak Lamine moo yow tax. daal da ngay tëdd ba heure boo ko centré la nga ne xaaral ma jóg. loolu la jën di baax di sëy. man daal li ma mën maa ngi koy def. ah fi na yow sa doom lu nekk ngeen wax li ngeen wax lépp ak sama biir nopp bi. ah Lamine moo ma xool bëgg ma indi ma ci kër gi. dëgg la. waaw yow yaa dëgg la wàcc ma def ko comme na sa doom bi. waruma la boo meloon da nga war a mel. du ma la war waaye meloon da nga war a mel. boo ko meloon du ma la war. fii moom. waaye bëgg naa nga dem marché yow togg lu baax te na nga ndugg lu baax nag jéeg ji bon nga jéeg ji bon moom foo ko fekk du togg lu baax. yaay waa baax na noppi la sa xol seen mu wax dara. yow moom amoo loo wax xam la war na jël sa doom ji nga jéem koo fexeel koo ko may nga may ko moo gën Lamine bëgg na ma ba pare xolam man la tànn. waaw loolu li may wax ak man ngeen bëgg yéen ki ngay waxal man rek na mu ma waaw dara. ki ngay waxal. waaw moom laa kii du yow. yow maa pare. kii du yow kii bu paree ba tey. kii lay dundee ba say fu
fu dara newul bis bu sa ijee duma jaaxle ci dara. waaye maa bëgg sama yaay waay. maa la wax lii. indi loxo bi lii yow rek. sama dem marché bu jotee rek dinaa dem marché. yow nekk foofu la seen jox fi mu ne dañoo tardé. pare moom maa bëgg lii ci meer man meer day pare. pour xamante waaye moom dafa tardé ba ko foofu. daa tardé tere kon yaa bëgg doom yow noppil yow bul wax maay sa ndey tamal maay kii di fajal yow am nga looy wax ak moom ndax yéen ñaar yemoo leen. waaw. doom moom te du yow. toogal ba ko foofu. lii moo tax moo bëgg a yàq. jàmm rek ngeen may. man jaaxle naa man daal man sekk jaaxle naa yow goro boo xamante ne fu mu toll di la teg ci sa ànd boo nee benn mu ni fukk ba wër la waaye léegi lan moo tax jigéen doon sonn ci néegu sëyam ah. lii lépp rek Lamine la moom rek a ma tooñ moom mu fekk jigéen ju bon ba bon fu dara new mu indi ko ñëw tegal ma ko ci sama ëtt bi saa yu xëy mu di ma teg sama ànd ak di ma wax lu ma naqar ci lu may naqar rek lay def Lamine rek a ma koy yóbbee. dafa su fula waaye dina jeex dama xooli kër bàjjenam wala kër nijaayam ba sax man te dem marché wax sax fi mu nekk nii laa mënul. Lamine moom mooy def na ko ba pare kenn mënu ci dara. soo defee sa lu na weng wax ci mën na laa déranger dina la déranger ndax dangaa def sa lu na weng waaye baax na. bu soobee yàlla bu soobee yàlla xam nga nan laa def sama kër nijaay laa def ma taxal ko fa jabar mu tax ñaar ya loolu nga war a moom. def loolu rek moo ñu des yaay woy boo defee loolu rek lépp man waaye baax na. li naan sëy sens la waaye gorotim sens la de. billaay. ndax xale bii. ba papa ñëwee ni ma yaay damaa bëgg soxna. ma ne ko ah soxna de boo koy tànn dangay xool fa mu soqe ko. mu ne ma yaay loolu moom incha allah dinaa ko def ndax xam naa balaa maa jóg dinaa la laaj fan laa jóg. ba ma laajee dama ne ko ah nday joo gis doom ja dina nekk royukaayam. man de su ma sañoon xëy na gone gi sax xaw ma yaayam waaye maamam mi ngi fii si ñetti baar bi moom mooy def élément jàkka ji fii mi ngi tudd maam Ousmane Kayre xale yi di ko wax Ousmane Kayre ma ne ko soo demee foofu am na sëtam bu fa ne boo ko jëlee ah dara du la si naqari. macha allah. mu foofu nag la mujj dem. macha ba allah la ko jëlee de. man de li ma gis sama dal na sama xel. man de bu may am goro man yàlla na ma yàlla may goro mel nii. man de Binta gis nga ma de. macha allah man li de daal fi ne moom nii dama see dal moom. dal nga ci moom. di ko ñaanal rek yàlla na ko yàlla may fan wu gudd. amiin waay may ko njaboot bu barkeel. amiin waay. mu dem ba gorom di ko defal lii mu may defal. waaw li de yombul moom lii moom. loolu yombul laa si goro koy yi ñaanal yàlla. lii moom yombul si goro yi macha allah. waaw ki de gën a des si ànd. déedéet yàlla na ko yàlla defal cat. amiin te saytaan la bañ a dugg seen diggante. Amiin. nga di ko yokk di ko ñaanal. ndax lii jafe na si goro yi de. xam naa yaayam sëykat la. maa ngi ñëw dem Fatou. foo jëm Binta. maa ngi ñëw dem. tool waxtaan bi mooy bële naa yi xam nga ne aw ma jot. dangay sàcc benn waxtu la dikk balaa xale yee ñëw sëñ bi dikk. nga dikk sàcc rek ñëw seet si la. waaw yow de yaa ma tax ndax man kër gi aw ma ku ma ku la koy waay rek moo fi ne bu daal di bu génnee mën a fay des. mi ngi noonu nag. loolu la de. moo tax beneen yoon nag incha allah. am na beneen yoon daa beneen yoon damay yendu. bu la neexee buggee sama fanaanal. Ndeye. incha allah ana Ndeye. de mi ngi dem. Ndeye. maa ngi ñëw dem. tante doo toog ba maa ngi ñëw dem. doo xaar añ xale yi kër néew fa xale yëpp dem nañ dañoo jaay ji waaw. te sëñ bi néew fa. lu woon loolu de nga yenn nag dëgg la moom dëgg dina neex dina bari joom. laaxi dina neex dina bari macha allah. waaw Aïcha. Aïcha yaa ngi ci sa téléphone bi boobu ba léegi Aïcha. yaa Lamine da lay wax ni lu mu yónnee ma si téléphone yi soo dee. man damaa bëgg lu bees. loolu moo tax ma lay woo nii nii. ndax yàlla Lamine xëy na ndax yàlla mu yónnee na téléphone bu baax ci yi muy yónnee jabaram. war na la cee mën a yónnee. jabaram ko kon moom daal maa gën a yor téléphone bu baax. li koy gis noonu nag jabar ji la rek la yaakaar ni mooy nit man damaa yaakaar ni jabar ji mooy yàlla. loolu du yoon nag. loolu laa yaakaar xoolal man sama téléphone bii bu baaxoon sama simple bu bon bii xoolal lii téléphone lii war na ko rus sax ah jabaram di yor téléphone boo xamante ne toll ne àdduna di wuyoo lu ko neexee te su may wax ak moom mu yor téléphone bi naa ma nii xoolal naa ma tante man daa heure bu ma neex laa dem man tante daa man daa di ma bàjjee téléphone bi di ma ko wan mel ni ku may naqar. man si yu bees yi dina ma si jox man. waaye yow noppi na sa xol sedd xam naa bis bu ma defee li may def bis bu ma defee li may def bu soobee yàlla Lamine dina xam ne maay ndayam maa ko ju bëccëg naa kam du ma ko ëmb juróom-ñeenti weer Lamine ñëw benn fan bëgg maa rey Lamine teguma mooy morom. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw Yacine. Fatou. na ngeen def Aïssa. na nga def. na ngeen def. ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. ana waa kër ga. ñaa nga fa. dañ naa laa gis. maa ngi yow maa egg ci biir ak. Aïssa noo toog. dama egg. waa eggal ci biir waa. toogal. na nga def. maa ngi
Yacine naka xale yi. ñu ngi fi. da ngeen si jàmm. ñu ngi si jàmm. bëgg a laa gis. waaw wax nga dëgg de. jàmm rek kay. alhamdulilah. nga laa an sa goro bi. ma nga fa. baa mi ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. jàmm rek. anam daal. ah kooku de léegi la dem marché. ah gis nga ko nii de xoolal heure bi jot 1 heure. si soo ba léegi may wax gone gi tëdd fi mu tëdd rek. te gu ma may nit xale bu faale wu li jëntuwu ma. su ma ko nee benn mënu fukk ba wër ma faatu. Yacine bu moom ma daal loolu. ñu noonu. kii heure dem marché kay passé gul heure bi baax na Yacine. Fatou xanaa yaa koy doog a jox mu doog dem marché waaw. dépense da koo fanaanoo ku tëddee ci kaw gàttal. da koo fanaanoo dépense am. xam naa da ngaa nekk fi di ko waxtaanal ngeen di waxtaan rek. Fatou kooku xam nga waxtaan Fatou kooku goro bi ma yàlla jox goro bu bon boo xamante ni pare na teg ma ci sama ànd su ma ko nee benn mënu fukk ba wër ma sama goro bi daal la ñu noonu lu yàlla xam doy na. man daal bu dem bu doon tey Lamine daal la ma tooñ daal Lamine na ma tooñ ndax mënoon naa dem xooli feneen xool ci jigéen ñu baax ñi xool ci ñi nga xamante ni am na lu ñu bañ am lu ñu rus. waaye daal dama Lamine dama xoolal ma ka nga xamante ni moo gën a bon ci àdduna mu ñëw tege ma ko sama biir kër. Yacine bu su wax ma nee loolu. benn mënu ma fukk ba wër ma. waaye nag Yacine. xale yi léegi da ngay naxanteeg ñoom nag Yacine. baax na. waaye soo bëggee yow ni nga mel rek nga bëggee ni noonu lay mel du mën a sotti ndax kenn ku ne ak fan la yaree. dëgg la fa li nga wax dëgg la waaye xam naa ne daal leen ndax naa leen xëy na yow loo fi fekkee nga yeddal ma ko de waxtaan ak moom xëy na dina tane waaye man daal gisuma ko te bu ma koy jaar daal ba gone gii rek ne ak dee dina ma déggal gisuma ko. ba mu demee marché yàgg na. wala yàgg na de xam naa léegi mu ñëw yàgg na de. waaye xam naa ne bu demee marché àndandoo bee tax dañuy àndandoo rek di dem marché àndandoo sa goro ba mbaa melul noonu. déedéet kii de moom. ay ki ma yàlla jox. ah baax na trop maaleykum salaam. Tan Fatou. waaw ndax. naa def. maa ngi nii rek. kañ nga fi ñëw. ñëw naa fi sànq. ana waa kër ga. ñaa nga fa. dañ laa leen gis sax. wax nga dëgg kay. yaa ngi si yaar. maa ngi si jàmm. yaa ngi toog. maa ngi maa toog ngi egg si biir man. Yacine doo toog. maa ma egg ci biir. soo ñeegale suñu waxtaan. maa ma egg ci biir rek. yaa ngi dem ndax. Tan Fatou. yow moom marché bi naajee ngi di. gis nga de tey damaa xaw a naaje. ah waaw. toogal ndax ñu waxtaan. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. alhamdulilah. jàmm rek. ana la mi gëj naa woo. Lamine déedéet sànq rek. xale kat bu amee goro. da koy def comme yaayam. ndax sa goro moo jur sa borom kër. te ginnaaw yàlla bu dul woon moom yaakaar naa ne doo ñëw fii. Aïssa daal lay bann bannee man mu jël ma teg suuf xanaa kay sa goro sa doom moo ko takk indi ko sa doom ku bëgg war nga ko mën a bëggale dëgg la ndax man ak Aïssa ñun ñaar ñoo yem ci moom waaye jàppee ma comme Aïssa sama yaay lu baax lu mu am Aïssa la koy jox bàyyi ma lu ma wax ma xopp ci kaani su ma toggee sa bu ko neexee du lekk kumpuloog Aïssa loolu tamit neexul ci xol su ma defoon ni doomam rek man dinaa ko def comme sama yaay ndax bañ may muur sama kër yaay loolu lañ ma santoon waaye daf maa yemalewul comme doomam yamalewu ma comme doomam su meloon ni yow man sa goroom ni mu nekk ak yow xam naa ku ne bëgg nga lu baax waaye nag daf maa jàppewul ni goroom daal jàppewu ma noonu waaye su ma defoon ne doomam rek kenn du ñu dégg loolu dëgg la waaye nit a yemut te ku nekk ak na nga mel moom bu fekkee dafa mel nu xam ne du noonu yow mi ñëw yaa koy jubbanti ndax xel moom ñépp a ko yor kon yow mi fi ne yaa ko war a jubbanti mag la nag mag moom buur la yaay xam ni ngay waxee ak moom waaye man su ma sañoon dangay mel na nday mee si kër ga de nday de moom macha allah lu nekk la may defal te duma ko ko wax xëy na nag naqari naa deret yépp naqari waaye daf maa fekk si moo tax ñu mën a ne ñaari nit du ñu yem faaw am ku tane moromam. tante loolu yëpp dëgg li de loolu yëpp weddi ma ko loolu daf njaay wax rek ab teg la bu guddee te daanawul ba jiitoo jub rek dëgg la waaw boo duggee rek nga wool ma ko. xam naa léegi ma ñëw def. dinaa ko woo nga góorgóorlu dégg nga. dinaa ko waaw incha allah gis nga kii moom mooy sa doom ak lu mu mënti mel xale la dangaa war a waxtaan ak moom Yacine bul topp sa xol. dëgg la. ndax ki xam ne dañ la koo takkal indi kooku mooy sa doom gis nga Aïssa mii nga yor di ko kalkalee nii danga koy yàq rek waaye yaru ndax nii muy defanteeg yow bis bu sëyee ba am goro noonu lay defanteeg moom comme yow yàlla dalaa indil kii danga ko war a yor fu sa fukki loxo ak juróom ndax àddina lu mu yàgg mooy nekk ak yow tey ji boo demee ba tële mooy nekk ak yow ña nga joxe ñu sëy duñ fi ñëw di nekk ak yow kon sa goro lu mu mënti mel naxante la moom ndax sa doom bis bi ne mi ngi def safaan nga te doo ko wax doo ko coow kon noonu ngay def sa doom boo ko defoon sa goro bi da ngeen mën a nekk. yow moom sama nit nga loolu yàlla da ko def ba pare yàgg naa boole ak yow ba lépp loo ma sant rek dinaa ko def lépp lu ma jàpp rek ba naa ko ngir yow sa jëmmi ji toog waaye nag
dinaa jéem li nga ma wax ma xool ba xam dinaa jéem. ñaari nit su ma jéemee jéem nag mu të. ñu delloowaat buum ca mboy mboy ga rek. waaye dinaa jéem. ñaari nit bu di ànd. waaw ginnaaw man maay mag te maay borom kër gi. waaw man mii mag ma jéem a wàcc. kay bàyyi dinaa wàcc. xam nga Yacine lan moo tax ma wax la mooy ñaari nit bu ñuy ànd day am ku tane man nag su ma sañoon nga tane ko ci lu bare ndax yaa ko jur. bàyyi ma dem xam naa Mbaye mooy xaar boo demee yàq na ba toog di ma xaar. dama ne ko rek xaar ma jóg dem kër Yacine. dëgg la loolu taxoon ma ne naa ñëw jaar fi. waaw luy toogal nag baax naa gën a jàmm googu. ah ne ko yàlla na ko yàlla wit foofu. yàlla baax na. yàlla jubóole ko borom këram. man de jamono bu Tante yaa ngi dem. man de maa ngi dem. waaw passé si lii. ah lii bare na de. ah passé si ñoo ko bokk. waaw jërëjëf. ñoo ko bokk. yàlla yàlla def jàmm. amiin di nga góorgóorlu bu baax. dinaa góorgóorlu bu baax. waaw amul incha solo allah maa ngi dem. jërëjëf waaw. nuyul ma Aïssa Yacine. waaw dinañ ko dégg. waaw kay jërëjëf. waaye man waaruma ay man maa waaru ci biir gone goo xam ba mu sëy ci sama digg ëtt bi ba tey musul jëf lu baax musul wax lu baax ma ne gan ñëw na salaamaaleykum maaleykum salaam tante yaa ngi ñibbi am passé lii guleet tey bu ma juddoo ba suñu jon yàlla tey maa ngi ciy doog a teg sama bët ah waaru naa. yaa ngi toog. waaw. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waaw. yaay de tey moom damaa bëgg ñu waxtaan ma ak yow. ndax tan faat li mu wax lépp dégg naa ko te man tamit su ma sañoon suñu diggante du demee nii ndax loo gis rek jàmm moo ko dàkk tan faat nu mel ak gorom su ma sañoon noonu laay mel ak yow waaye xëy na damaa juum rek wala ñu réeroo ñun ñaar ba dama bëgg nga def ma comme sa doom ndaxte jàmm dara dàq ko yaay ko bëgguma am ak yow benn problème ndax yow yaa ma jural ki ma bëgg ndax Lamine wax dëgg yàlla fu ma teg Lamine rek war naa fa teg lu ko raw foofu ndax yow yaa ma jural Lamine kon man amul lan laa lay lu ma la war a wax loolu lu dul rek def la comme sama yaay xëy na nag li fi jot a jaar yëpp erreur la rek ak juumte waaye bu ma sañoon loolu yëpp dara du am kër gi neex ndax ñun dong la ay sa tamit sama rakk la war naa ko def comme sama rakk dëgg la loolu kese la woon bëggoon nañu nekk si jàmm. dégg naa la xam nga man moom yàlla def na man am naa xët-xët waaye xol bi dara nangu ci am naa xët-xët waaye xol bi dara nangu ci dafa fekk ne dangay tontoog man la waaye nag li nga wax ba tey dëgg jàmm moom moo gën lépp ginnaaw ay nag olof Njaay dana ginnaaw ay jàmm nañ tekk benn muy yow di Aïssa ñun ñëpp nañu bokk nekk benn loolu léegi ay jeex na tàkk. billaay loolu bu amee. waaw maa ngi nii. jeex na Aïssa ne commencé sa waañ ma. di ma defaral. waaw kay. kon loolu yëpp jàmm la rek. ndax bu jàmm amul woon kon du ma ko mën. jeex na tàkk bu ma sañoon du ñu am benn problème. jeex na tàkk man yaay sama xarit billaay dootul jeex na amati. ko ginnaaw dootul amati. billaay dootul léegi amati dootul am jeex na. dootul am bu soobee yàlla. waaw baax na xaaral ma dem xool Aïssa man ca waañ ma di yëngal bagage yi rek. waaw tey moom ceeb bu neex laa lay toggal. billaay yaa wax tey jii rek. yaay kon dara tey du yomb. kon tey yaa ngi yàlla dafa cat rek. kon ceeb tey bu baax laa lay toggal tegal la. jàmm gi ñooy xaaral dem xool Aïssa mu ne ca waañ bi xam naa ma ngay daaneel bagage ndax tàggu ko. waaye tam Aïssa yaay na toog ci waañ bi ndax mu jàng togg balaa sëy. maa bëgg nag nga jàng ko plat yu garaaw yu baax yu dinaa ko defaral. waaw jàngal ko loolu rek kontaan naa tey bu baax. borom kër boobaa duma xalaat dara dama naan sa goro bu baax bi jàngal na ko toog. waaw xam naa ci kanam yàlla baax na. ma xool waaw. ak kay jaay naa nekk si jàmm rek yow. naa mi sant naa ko gërëm naa ko ndax Fatou mii tey moo tax jàmm ñëw ci sama biir kër gi lii tax nag ba nit di wut xarit yu mel ni yee taxoo booy wut wutal ku baax booy amal ku baax Fatou daal yàlla mi am fa yàlla na ma ko yàlla fayal rek Fatou daal moom sant naa ko gërëm naa ndax tax na jàmm amaat ci sama biir kër gi sama goro bi nar maa ceeba ceeb bu neex tey jii am daqaar ak lépp ak soosu kaari te loolu xaw ma ban 1900 laa ko bëgg a lekk daa ngi daaxee inshallah lii neex na cat dafa gaaw xaar ma bàyyee ko nii tuuti toog di góolu sama ceeb bi xanaa yàlla def jàmm. يا بشير الخير يا رسول الله يا دليل النور يا حبيب الله waa yaay yaay waaw. doo génn bokk taaj naa añ de ah pare nga añ. pare naa loolu de moom baax na moom. pare naa de saa bi teel na di.
damaa teel a taal nag tey. damaa teel a taal. lii moom man de sànq laa ñëw waaye gisuma la woo naa la ba sonn waaye xam naa daa fekk nga nekk si waañ bi. boobu maa ngi woon si waañ bi. boobu de damaa yàgg kër Yacine. dem nga ba ñëw. dem naa ba ñëw de. sama taal Yacine da ngay gis sax. Yacine de ma nga fa rek ak borom ba. wax naa ba bëgg a dee. ñoom ñaar moom noonu la woon ba tey. gis nga fa de dem naa daal yedd naa leen kenn ku ne daal wax naa lu ma xam. ni leen daal da ngeen waxtaan ndax loo gis waxtaan la. waaw. loolu da laa leen wax. Ndeye. yaay. kaa jël bool bi. añ nga ba suur. añ naa ba suur neex na bari na. nga rees ak jàmm. neex na bari na yàlla na jàmm yàgg rek. amiin waay. réccu ñu moom lu ndala dundee si kër yi. yàlla na la yàlla may jàmm. sant yàlla rek. jamono bu nekk lii ngay ñaan yàlla. yàlla na yàlla def jàmm rek. réccu ma lu mu la doon jëlee.